بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين وأصلي وأسلم على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين أما بعد فنسأل الله عز وجل أن يوفقنا وإياكم للعلم النافع والعمل الصالح بوكو جوليتي ñogi sant yalla subhanahu wa ta'ala ta di len nuyu di ñaan yalla subhanahu wa ta'ala mu jammal yokku xéewal ak mucc suñu yonente ba Muhammad sallallahu alayhi wa sallam ak njabootam ak mboolem saxaaba yi ko daroon topp ko ak képp ku jaar ci seen yoon ba bisu penc di ñaan yàlla subhanahu wa ta'ala mu defal ñu tawfiq wërsëgaleel ñu lii di xam-xam buy jariñ ak jëf ju baax ginnaaw loolu ba léegi ñu ngi topp suñu jotaay yi ñu jagleel lii nga xamante ne ni moom mooy ngëneeli weeru koor ak i jagleelam tey ñu ñëw ci suñu tomb ñetteel mbokk yi sikki sàkk amul werante amul ne weeru koor weeru màgg la weeru koor weer la woo xamante ne ni ci nekk ci ay ngëneel yàlla subhanahu wa taala rek ka xam weeru koor yàlla subhanahu wa taala tànn ko ci biir weer yépp dal koy tànn jagleel ko muy weer wi gën ci weeri yàlla subhanahu wa taala noonu la tànn biir weeru koor def ci fukki fan yi gën ci at mi ci bés yépp ak ci guddi yépp muy fukki fan yi mujj ci weeru koor noonu la yàlla subhanahu wa taala tànn lii di guddi laylatul xadar ci biir fukki fan yooyu muy guddi gi gën ci guddi yi nga xamante ne nii moo gën lii nga xamante ne nii moom mooy junni weer nga xamante ni dunduk nit ki yépp guddi googu noonu moo ko gën mbokk yi noonu la yàlla subhanahu wa taala tànn lii di weeru koor wàcce ci téere bi gën ci téere yi muy alquranul karim wàcce ko ci gën ci nit ñi muy yonante bi sallallahu alayhi wa sallam kon weeru koor ay jagle kese la ay ngëneel kese la mbokk yi ci weeru koor ci la yàlla subhanahu wa taala wàcce alquranul karim lii tettale loolu ci alquran muy waxi yàlla subhanahu wa taala شهر رمضان الذي أنزل فيه القرآن هدى للناس وبينات من الهدى والفرقان يالله سبحانه وتعالى نينا ويرو كور وونو nga xamantene ni ci la wacc alquranul karim mu nek ak njub ñeel nit ñi waye mu nek ay lay nek lu leer nañ di leeral ak njub waye mu nek alfurqan muy li nga xamantene ni mom moy tàggale ak dëgg ak neen yàlla subhanahu wa ta'ala ci la wacc alquranul karim ci weeru koor te yàlla subhanahu wa taala ci guddi gi gën ci guddi muy laylatul qadar ci la ko wàcce ci weeru koor yàlla subhanahu wa taala nee na ci suratul qadar inna anzalnahu fi laylatul qadr yàlla nee na alquranul karim maa ngi ko wàcce ci guddig laylatul qadar kon mbokk yi weeru koor weeru màgg la weer la woo xamante ne ni nit ki jar na muy takk tubayam góorgóorlu jaamu yàlla subhanahu wa taala ci julli ci woor ci jàng alquran ci saraxe ci mboolem jëf yu baax yi mu dal koy joxe ci weeru koor gi waaye ci weeru koor bokk na ci ay jagleelam ak ay maye yi nga xamante ni yàlla subhanahu wa taala def na ko ci mooy yàlla subhanahu wa taala def ci ubbi bunti àjjana yi waaye da ciy tëj bunti safara yi waaye da ciy jëng seytaane ci xadisu Abu Hurayra muy xadis boo xamante ni muttafaqun alayhi al imam Buxaari génne na ko imam Muslim génne na ko xadisu Abu Hurayra moo ko solo jële ko ci yonente bi sallallahu alayhi wa sallam nee na yonente bi sallallahu alayhi wa sallam nee na ida jaa ramadanu futixat abwaabu aljanna wa gulliqat abwaabu annaar wa suffidat alchayatin nee na yonente bi sallallahu alayhi wa sallam nee na weeru koor bis bu yegsee nee na yàlla subhanahu wa taala day ubbi bunti àjjana yi juróom-ñett yépp waaye bunti safara yi yàlla subhanahu wa taala da koy tëj waaye seytaane yàlla subhanahu wa taala daf koy jéng ba du mën a jax-jaxe wala mu yàqal jullit ñi mbokk yi ngëneel gu rëy ngoogu mooy ne bunti àjjana yàlla subhanahu wa taala daf koy ubbi ngir weer wi ngir lan ngir teertu jëf yu baax yi nga xamante ni moom la jullit ñi di jëf ci weeru koor mbokk yi yàlla subhanahu wa taala da ciy tëj bunti safara yi moo tax mooy yàlla noonu ngay seetloo mooy yàlla day
néew ci weeru koor dangay xool ñi nga xamante ne ni dañ daan mooy yàlla sax bu weeru koor ñëw dañ koy néewal wala ñu ba ko ba weeru koor wa jeex kon weer loo xam ne yàlla subhanahu wa taala moo ko fonkal boppam weer loo xamante ne nii bu bari ay jagle la weer la boo xamante ne nii ñii mooy yàlla bu weer wi ñëwee dañ koy bàyyi mooy yàlla ya daal koy ajandi wala ñu ba ko complètement tuub dellu ci seen borom jullit ñi daal di jublu ci seen borom ci ay jaamu yàlla di njëkkante ci joxe ay jaamu yàlla ak taxawe guddi ga ngir njëkkante ci ajjana yooyu nga xamante ne yàlla ubbi na bunt ya bokk na ci ngëneeli weeru koor yàlla subhanahu wa taala tëj gu muy tëj safara waaye jéng gu muy jéng seytaane xam ngeen ne seytaane mooy noon bi gën a rëy boo xamante ne day yàqal jullit bi yàlla subhanahu wa taala da koy jéng daal koy soril jullit ñi daal di tëj seytaane yi sori leen ñi nga xamante ne ñoom ñooy jullit ñi ci weeru barkeel wi kon jullit bi bu xamee loolu war naa sori lépp lu koy yàqal ak jaamu yàlla ndax seytaane bi nga xamante ne moo ko doon yàqal lu bari yàlla subhanahu wa taala daf koy jéng loolu moo tax weeru koor mooy yàlla yi day néew jullit ñi jublu ci jaamu yàlla ak topp yàlla subhanahu wa taala mu nekk lu feeñ a feeñ loo xamante ne nii jéng bu yàlla di jéng seytaane feeñ na ci loolu mooy ne ñu bari dañuy sori li nga xam ne moom mooy yàlla nit ñi jàkka yi mu fees ku daawul jàng alxuraan di jàng ndaxte seytaane bi nga xamante ne moom moo doon sonal jullit ñi di leen soril yàlla ak soril ak jaamu yàlla yàlla subhanahu wa taala jéngal ko ndaxte seytaane jéng nañ ko yàlla subhanahu wa taala jéngal na ko woy gëm yàlla yi waaye ñi nga xamante ne ay yéefar lañ ak ñi nga xamante ne nii ay naafeq lañu yàlla subhanahu wa taala du leen jéngal seytaane day continuer ba léegi di leen yàqal day continuer ba léegi nekk ci seen kaw di leen manipuler ci weeru koor waaye jéngu gi ñu jéng seytaane ci weeru koor loolu mi ngi ñeel rek aji gëm yàlla yi ndaxte loolu ñoo ko jagoo ndax ñoom ñoo gëm yàlla subhanahu wa taala daal di gëm weeru koor ne yàlla moo ko farataal ci ñoom waaye ñu gëm yàlla ne yàlla dencal na leen ak pay kon jéng bu ñu jéng seytaane jullit ñi rek la ko yàlla jéngal waaye yéefar yi duñ ci dugg ak naafiq yi kon yàlla nañu yàlla subhanahu wa taala jàppale ba ñu mën a joxe li nga xamante ne moom mooy topp yàlla ak jaamu yàlla ci weeru koor wi kon loolu lépp day leeral rek place bi nga xamante ne weeru koor am na ko mu nekk ponku lislaam ak jagoo yi nga xamante ne jagoo na ko ak am solo goo xamante ne ni am na ko solo ak war goo xamante ne war na jullit bi mu daal di jéem a def lu baax daal di gañe dige yi ci yàlla subhanahu wa taala dige mu daal koy am daal koy jëfe daal koy taxaw kon ñu ngi ñaan yàlla subhanahu wa taala mu defal ñu tawfiq ci bépp yiw daal di yëwanal suñu mbir lépp yàlla subhanahu wa taala yal na ko yàlla def aji dégg la ku jige la tamit kuy nangu ñaan la di ñaan yàlla subhanahu wa taala mu nangul ñu suñu weeru koor fulal ñu ko boole ñu ñu ko dal ci safara wa sallallahu wa sallama ala abdihi wa rasulihi nabiyina muhammadin wa alihi wa sahbihi ajma'in assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh